la ilaha illallah ey bay Fils de Sadio am na lu ko gaay wax ak moom ay adversaire de taille lañ mais il faut ñu songo wala il faut ñu jàppante nga mën a xam kan moo ëpp doole nga mën a xam kan mooy daan ni ñoon yàgg ndax yàgg bawul dara mbokk yi waaw yàgg bawul dara ndeysaan góorandoy góoram góo salaam wallaay combat spécial bi neex na Khadim Ngom jaay doole Khadim Ngom daan na jaay doole jëla ba amul benn werante waaye ba tey Bébé Jackson ak Fils de Sadio Fils de Sadio ngi noonu ñu koy fon Fils de Sadio Fils de Sadio ngi noonu arbitre yaa ngi koy xool ndax niinul ndax diwul dara ci yaram bi Fils de Sadio ak Jackson Bébé Jackson Bébé Jackson ngi na le woon nu ginnaaw mu ngi ci ay bagage am waaye la la yee la la ay la Sénégal a bari talent waaw moom nag du sonn nii muy feccee nii mën na koo jàppoo ba suba feccam du gaaw a daaneel Fils de Sadio ngi noonu ey Fils de Sadio Fils de Sadio ak Bébé Jackson Bébé Jackson a ngi na lay ña ngi koy xool arbitre ak leen di woo arbitre woo na leen ci géew gi ma ngay wax ak ñaari mbëri lii la làmb bëgg ak lii la làmb bañ lépp na ñu koy tënk ci règlement ndax ku ne làmb wax règlement yoo xamante ne nii ci CNG la bàyyi ko muy kilifa làmb yi di kilifa mbëri Go Salam di président des amateurs moom góorandooy mu baax mi ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane ay caar bi da ngay wax ak ñoom ñaari ndaanaan yéegi noonu Fils de Sadio ak Bébé Jackson arbitre ngay wax ak ñoom ma ngay wax ak waa VAR ba di wax ak ay jugeam laaj na Fils de Sadio pare nga update laaj na Bébé Jackson ne ko pare na arbitre sifflé na la ilaha illallah Fils de Sadio
Bébé Jackson mbokk yi tey di samedi 15 février fii ci arène nationale Gora Ndoye Go Salama ñu woo ci ñaari xale yoo xamante ay ndaana lañ ci lam Fils de Sadio ak Bébé Jackson ña ngay lewtoo ñaari xale yaa ngay lewtoo Fils de Sadio Bébé Jackson mbokk yi Badou Mbaye ñaari xale yaa ngay lewtoo ndeysaan ña ngay lewtoo ñoom ñaar Bébé Jackson ak ki nga xam ne moom mooy Fils de Sadio ndeysaan Bébé Jackson moo ëpp yaram waaye ndax moo ëpp doole si abekaay buñ jàppantee mu leer ndeysaan waaye buñ nee runkung ci la ñuy xam ne ko ëpp doole ndeysaan ñaari xale yaa ngi ci buñ nee runkum nga xam kan moo ëpp doole Bébé Jackson moo jógee Pikine non Bébé Jackson moo jógee fi nga xam moom mooy Kër Mbaye Fall Fils de Sadio bàyyee ko ginnaaw raay Pikine ndeysaan ñaari xale yaa ngi ci xam nga combat bi et bokk na ci combat yi Pikine di xaar Pikine actuellement ñoom nee dañu war a jël ay points yu bari kii ci la bokk maanaam victoire am na lu mën a may ki nga xam moom mooy Ama Baldé bi war a bëri suba digg dama Franc muy confiance ndeysaan confiance ndeysaan jàppante nañu ñoom ñaar ña ngay warwarloo Bébé Jackson ak Fils de Sadio mu koy faax mu koy wër la ilaha illallah jël na ko la ilaha doole ndeysaan Badou Mbaye wax nga ko léegi daf koo gën a diis doole am na waaye lim ko may bari na Bébé Jackson fi mu jàpp baax na Bébé Jackson fi mu jàpp baax na di taf ko ci kawam waaye Fils de Sadio ndaanan la wane na ko ndaanan jël bopp bi daf ko nengañ da koy tere liggéey actuellement nii fi ñu nekk nii Bébé Jackson avantage am mooy mu jël boppam dugal ko suuf mën na ko bëtt mën na ko def lépp waaye ki nga xam mooy Fils de Sadio comprendre na loolu bu jógee rek day jël bopp bi teg ko ci kawam fii mën koo nengañ ndeysaan dëgg la Badou am na solo ñaari xale yaa ngi noonu mbokk yi jàppante nañu ña ngay liggéey ci suuf et lan mooy nar Fils de Sadio ak Bébé Jackson mbokk yi Fils de Sadio moo ñu wan ginnaaw Bébé Jackson la ñu jàkkaar lool jàppante nañ ñoom ñaar waaye ku ne yaa ngi wut ay pexe yooyu daanee sa morom ndeysaan ku nekk yaa ngi wut ay pexe yu daan sa morom ña ngay xeex bëtt na ko la ilaha illallah waaye xale bi comprendre na lool moom Fils de Sadio ak Bébé Jackson ndeysaan ña ngay xeex Bébé Jackson a ngay dóor bëttaat na ko waaye xale bi bañ na fayu na la ilaha illallah Goy Salam production moo woote mooy président seen amateur def na lu am solo amateur bu ko jeexee fii la ilaha illallah waaye nag Badou Bébé Jackson daa xaw a diis dafa diis ci moom looloo tax Fils de Sadio am problème dafa am problème bu rëy dafa xaw a diis ci moom ndeysaan ñoom ñaar ña nga ca Bébé Jackson ak Fils de Sadio Bébé Jackson Fils de Sadio ndeysaan mbokk yi Sen Lutte TV Bébé Jackson moo ñu wan ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Fils de Sadio la ñu jàkkaar lool Badou maa ngi nuyu président Dieye Sène kenn du moom waaye ñu ngi kontaan gars yi nga xam ne nii ñoom ñooy abonné waaye gars yi nga xam ñooy seetaan suñu ay live ñu ngi leen di béggee bu baax a baax gars yi wéy leen ngeen di abonné fii la waaye di leen bës ay kër loolu am na ci solo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax day yokk suñu jàmbaar ñun ak yéen suba incha allah fii ci Arène Nationale la ilaha illallah du yomb déedéet ay loolu diggante Franc Ama Baldé Lac Rose Liss Ndiago ey bay suba daal bésu lamb la waaye ñaari xale yaa ngi noonu doomu dangu ak caatu Yoff ñang baalo ak Nandi Fall la ilaha illallah loolu rek doy na waaye loolu rek doy na comme waaye suba journée bu riis la Badou journée bu doy waar waaye ku yokkul yaa wàññi waaye ku mandiwul lamb suba xaw ma déedéet xaw ma kañ ngay mandi ndeysaan Bébé Jackson ba tey ak ki nga xam ne moom ma fi lan lay tànte ndax wóor na mbotti la waaye lépp loo gis daa war a leer la ilaha illallah
bu koy kal ndeysaan daa mën a bëree mais na def daak ki bi bëree daa diis da koy daan la ilaha illallah wala yaa ngay bëre waay kal na ko daan na ko la ilaha illallah doomu Sadio Ndiaye la Fils de Sadio daan na ko jël bu rëy daf ko tegal 16 Fils de Sadio tegal na ko 16 la ilaha illallah may ma jël mbër mi may ma ko ma dem